YEETE waaw YEETE kay. bismillahi irrahmani irrahim alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajmain amma baad ginnaaw loolu mbokk yi ñu ngi ñëw suñu ñetteelu jotaay ci seen programme YEETE di ànd ak yéen ci bind bi jëm ci jikko yu rafet. ñu war a jël nag tey jikko bu am solo ci jikkoy lislaam yi mooy jikkoy nànk ak dal. jikkoy nànk ak dal jikko bu am solo la ci jikko yi nga xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf koo jàngale muy wuuteeg ëppal muy wuuteeg li nga xam ne mooy ak xadar ak tàng waaye Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wala lislaam dafa day jàngal jullit bi mu amuk dal. loolu mooy ak rifq mooy ak nànk. Urwatu bnu Zubayr dafa nettali jële ci sunu yaay Aïcha di nettali ne ab yahudi boo xam ne ab yahud la ci yahudi la bokk ci juif yi dafa ñëw dugg ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di wax ne assalaamu aleykum ci làkku arab mooy yàlla ngeen dee. loolu dafa jege assalaamu aleykum bokkuñu. assalaamu aleykum moom la ñu nuyoo mooy yàlla na jàmm nekk ci yéen wala yàlla na mucc nekk ci yéen waaye boo ne assaamu nag mooy ak dee ak alkane yàlla na nekk ci yéen. mu waxee ko noonu defe ne ñi koy dégg duñ ko xam mu ñëw daane assalaamu aleykum. Aïcha daal di xam li mu wax daal di fayu ne ko wa alayka saamu wal laana ne ko yow it yàlla na nga dee yow it yàlla nga dee ca yàlla na yàlla rëbb. waaw moom fayu dong yam ci waaye daf koo dollil ne ko ak dee ak rëbb yàlla na wàcc ci sa kaw. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko déet Aïcha déet nànk mu ne ko xanaa déggoo li mu wax lim ñu ñaanal ak dee lañu ñaanal moom yahudi bi. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko ah kay dégg naa ko waaye man dama wax ak yow loolu rek laa tontu waaye nekkuma ci di yokk ne ko ak yow yàlla na nga dee yàlla na nga alku yàlla na nga nangam déedéet. ñëw ne assalaamu aleykum ma ne ko wa aleykum mooy ak yow bu dee jàmm la ñaan ak yow yàlla na nga am jàmm bu dee ak dee la ñaan ak yow yàlla na nga am dee ko kon moom daal ak yow la ko tontu. loolu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñu ngi fay jàngale lu am solo mooy nit ki mu ànd ak dal ci lu ñaaw loo xam ne day jóge ci doomu aadama yi di jëm ci moom. su agsee ci moom ni mu war a defee réaction ban réaction la war a am ci loo xam ne lu ñaaw la lu jóge ci doomu aadama yi dal ci kaw. est-ce que dafa war a fayu ba toññar bi ba wax lu ëpp luñ ko waxoon. est-ce que dafa war a fayu ba def lu ëpp luñ ko defoon. bari waane nit def ay ñombe wala def ay musiba li ko waral mooy ñàkk dal mooy wax nañ ko dara lu ko naqari mu fajee ko noo xam ne sax moo ëpp liñ ko def loola jural ko ay musiba. bari waane nit ak kàddu gu woyof lañ koy wax mu fayee ko dóor. bari waane nit dóor bu woyof lañ koy dóor mu fayee ko jam wala rey. ñu bari ñuy rey nit ñi bu ñuy rey ci ak mer lañuy rey ak mer. lu ci ëpp ci ñi dugg ci kaso yi ca dañoo rey nit mer moo leen fa yóbbu. mer mooy def réaction boo xam ne àndoo ci ak sam xel ca saa booy def ab réaction ca àndoo ci ak sam xel yaa ngi koy def ci mer moo la poussé nga def ko jëmbi réaction boobu da nga koy rëccu. loola da nga koy rëccu. moo tax lislaam jàngale ak nànk nit ki bu la waxee dara lu la naqari wala mu def la ko boo fayoo ci saasa rek mën ngaa def ñoomte danga naan tekk ànd ak nànk xalaat ba xam lii est-ce que jar na fayu sax ndax baale moom moo gën fayu xaraamu boo ko defee doo ci am bàkkaar waaye doo am tuyaaba nag waaye boo baalee jéggale kooku moom dangay am tuyaaba yu bare bari mooy muñ. tuyaaba yi muñ ngay am ndax baale dafa laaj muñ. kon nit ki dafa war a ànd ak dal ak nànk ci loraange yi nga xam ne du jóge ci doomu aadama yi
di ñëw ci moom mu xam naka la war a def naka la ko war a dundee lan la war a ban réaction la war a def loolu lu am solo la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci misaal bi nga xam ni moom lañ ciy joxe mu nekk loo xam ni ku ne war na ko bàyyi xel muy benn waaye jóge ca kaw ga ñëw rek daal di yësal gileemam dugg ci jàkka ji commencé tuur ndox loolu loo xam ne sobe la mu koy def ci biir jàkka joo xam ne mooy jàkka yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi nga xam ne ku fa julli benn julli am nga junni julli mu ñëw ci jàkka ji daal fi jubale rek commencé di tuur ndox rek saxaaba yi yëpp bëgg koo song bëgg koo attaqué yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne bàyyi leen ko xoolal dal googu nanku googu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne bàyyi leen ko ba mu àggal comme tàmbali na ba noppi bàyyi leen ko boo leen ko songee muy war ak yéen ci jàkka ji kon féppay taqal comme tàmbali na ba commencé taqal fenn bàyyi leen ko bu def la muy def ba noppi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam woodu ko wax ko ay wax yoo xam ne wax yu teey la wax yu nànk la ne ko fii kat jàkka la néegu yàlla la yii waree su ko fee def yi nga xam ne ay sobe la kooku daal di kontaan daal ne yàlla na ma yàlla yërëm man ak Muhammad te bu ci boole keneen waaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko déet yërmaane yàlla moom bul ko xatal yërmaane yàlla lu yaatu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di digal saxaaba yi ne leen fam doon tuuree ndox dem leen ngeen sotti fa ndox mu bari coow li daal di jeex noonu la ko faje waaye loolu ci suñ jamono ji am na ñoo xam ne bu doon ñoom la ba mu tàmbalee rek la ñuy ñëw fekk ko ngàdd ko ñii di dóor ñii di xas ñii di saag waaye loola du ko faj loola est-ce que dana ko faj loola du ko faj te moom sax mën na faa jaare bañ li nga xam ne mooy diine mën na faa jaare bañ lu baree bari ci yoo xam ne lu baax la kon di def nànk ci say réaction loola day jur njëriñ lu baree bari waaye di def ay réaction yoo xam ne yu gaaw lay doon te doo ko jàngat loola rëccu lay jural boroomam wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajmain